fàtte abonné de like sama vidéo bul mës a romb te commenté woo ci benn yoon. mës ngaa essayé xar géej gi parce que xanaa loolu dama ko parce que loo jàng war nga koo tari. maa ngi ko tërbiyee maanaam sa bene. essayé ko ba man ko. ma essayé taxaw si kaw ndox. mun daal je suis peur daal. gannaaw bi ma essayé taxaw si kaw bu géej gi ndox xarul. essayé naa maanaam diviser la mer essayé naa ko. Kounkandé benn question rek laa di. Kounkandé Benoît dina tax ma def ko yoomul xarafa. d'accord après. Kounkandé bu demee ba ne la tey maanaam bu ñu demoon tey ba ne dañuy tere ñun pour ñu dem def événement bi danaa fay maanaam ay chalo pour ñu jàll gore ma xar géej kon xam nga ne Kounkandé am na yaqin ne bi si yoomul asura dana tepp ndox. baatin gi ci. What's up nigga. géej gi ala kulli xaalin danaa ko xar. non bu xarul. Ousmane Dembélé. boobu abu Benoît danaa dox si ndox bi. ma ne kañ dem man damay génne xaalis teg nga génne xaalis teg. danaa dox si ndox bi. parce que. jëloon naa fi benn lekat bënn ko sotti ndox jàllut. gars yi dafaguñ ko de. mais sa bant bi pour lan la. bant bi mboolem karaama booy xalaat mën naa ko si def. bant bi ah. fii ba tam xarit nag. du ma bouger mètre si réew mi. léegi nag maa ngi xamal ni nag gannaaw bi ma xottee géej ba pare. danaa toog 40 jours yoo xam kenn du ma dégg kenn du ma gis. waaw. fooy ne gannaaw boo defee émission bi fii ba pare. gannaaw bi ma defee émission ba pare. waaw su ma xottee géej gi. waaw 41 jours danaa ko tëj yoo xam kenn du ma gis. fooy ne